xamante ni mooy Mbàkke kër Serigne Bàcci Fall Massamba Fall fekk si ki nga xamante ni mooy Soxna Astou ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di am mbégte si dalal gi ñu dalal. waaw soxna mi maa ngi leen di fay bu baax di am mbégte ci yéen bu baax a baax kontaan tamit li ngeen jógee ba Dakar yi ñu fii seet si maa ngi kontaan ci yéen bu baax. mais tey ñu fas yéene def ak yow spécial tabaski tey lan nga nar a faral si li nga xamante ni mooy ñi ñuy seetaan. ah xanaa nag ànd ak soxna Ami rek bégal soppi yëpp rek. bégal la yow tamit li nga xam ne yaa ngi fekk si biir. ndeysaan loolu am na solo mais tey ñu leen di wax ne tey kon mu ngi fii nii si kër Soxna Astou di leen indil spécial tabaski lii mooy seen ndéwénal nee naa leen abonné leen tey partagé tey like di ngeen am ndéwénal boo xamante ni mosoo leen koo am ba ngeen juddoo ba tey Soxna Astou bu ñu bëggoon a xam fii Soxna Astou lan la ñëw. ñu bëggoon a xam tey Soxna Astou Soxna Astou ba ku ko bëgg a xam moom xanaa da ngay ñëw kër si Massamba rek ndax fi la yaroo. fan la juddoo. Mbàkke la juddoo waaw waaye kër si Massamba moom fa la yaroo ndax fa la jëmmi defee fa lépp. kër Massamba Fall. Ngàcc borom Ngàcc. borom Ngàcc. waaw ah Ngàcc yi côté Jimbi neex. waaw waaye moom moom fii. waaw si Massamba ku ko bëgg a xam Soxna Astou dëgg. boo laajtee ñu wax rek. mais Soxna Astou jaar-jaaram lan la. Soxna Astou de jaar-jaaram ñu du leen rek topp yoonu Cheikh Ibra rek gën di yam ci yoonu Maam Cheikh Fall. fàttaliku nga ban année nga xëmmali ko ba dugg si yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall. maa ngi fàttali 2009. 2009 waaw laa fàtt ndax ci laa dugg ci yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall rek. 2009 ba 2026. waaw macha allah am na solo mais gars yi comme ni ngeen ko waxee rek tey jii ñu ngi fii nii Mbàkke kër Soxna Astou spécial tabaski Soxna Astou li ñu wax otoraay bu jubee gaar dañ ko rek bëgg nañ nga bàkk ñu xam Soxna Astou mooy kan. la ilaha illallah Fall Maam Massamba Moustapha yow de kenn la ilaha illallah Fall
macha allah en tout cas ni nga nuyoo suñu auditeur ni nga nuyoo ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp neex na trop trop mais ñu leen di fàttali yéen a ngi ànd ak seen Nasrou TV ak yéen a ngi ànd ak Dakar Actu yéen a ngi ànd ak Dakar Flash Actu Dakar tey nga xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi àndandoo ak soxna Astou mu Serigne Mbacké Fall mais soxna Astou nan nga def ba dugg si li nga xamante ni mooy zikkar. waaw sikkar si moom wax dëgg yàlla dama ko doon ndax damaa judd fekk samay maam di ko doxe say maam nga ko doon samay maam ba samay baay ñu koy doxee ndeysaan ma fekk ne ñoom ñëpp ñuy tudd yàlla ma ñëw rek aw ci seen i mais bi nga fekkee ñoom ñëpp ñuy tudd yàlla kan moom si gënoon a neex kan moom ma ci gën a neex ba tax yow nga bëgg a dugg si zikkar sikkar si moom ki ni ci gën a neex mooy sunu maam bi nga xam ne moom lañ fekk ñu tudd yàlla muy kan muy maam Gunda Mbaay jëm moom fu mu cosaanoo moom caajaay la moom am na te caajaay waaw moo tax nga bëgg zikkar moo tax ñu bëgg si ban année nga dugg si zikkar sikkar si moom daanaka ñu ci liggéey yàgg na yàggul daal ndax dama la wax léegi kër sëñ Massamba Fall borom laaj fa nga nekkoon waaw sànq wax nga ko fa nga nekkoon nekk fa c'est-à-dire comme ça fa la nekkoon mu doon sama borom kër ah moo nekkoon sa borom kër yàlla defal ñu tuddee àdduna dëgg àdduna doon fi jugee àdduna ñu jox ma ku naan Sëriñ Daawda Fall rakkam surtout maam Fall waaye ngàcc moom sama lépp fa la kon yow Serigne Fall moo la fa la doon denc nekkoon ci daayra ba di si karantu di dem ay programme yi ndaw ndawaan di dem ko ñëw bi nga demee yàlla def na ba xam ne moom la dem man maa ngi di ñëw ci lañ ñëw fi ko fa Mbàkke ci lañ commencé nag di génn di dem ci programme yi di dund daal di continuer si kon su ma la déggee ba nga nekkee ak Serigne bi daawoo dem zikkar dañ koy ba nekkee ci sëriñ bi yaa ngi doon zikkar daan nañ génn di dem ay cant ak ñëpp boobu fan nga doon def ay cant boobu daan nañ dem ay côté Kaolack ak côté Njin gi neew dëkk yooyu yëpp daan nañ fa dem di cant dañ la daan woo wala soxna Astou moo doon am envie dem déedéet dañu daan woo téléphone ni ñu am nañ cant nangam ñu daal fay dem waaw kon si nga commencé di wuy mais soxna Astou ñu dégg la nga ne Serigne Mbacké Fall mu nekkoon sa borom kër moo la doon denc est-ce que nekk ak Serigne yomboon ah yomb na yombul moom ndax dëgg yàlla Fall yàlla daa doonoon koo xam ne ku laa bi moom fi ñëpp njabootu ñëpp fànde la këram moom naka lay ko def moom daa bëgg ñëpp fànde la bu ko ñëpp yërëm ñëpp na daan dimbali ñu bari dimbali ñëpp sax laa wax waaw noonu laay profité di siyaar bi nga xamante ni mooy doomam bi soxna Astou nga xamante ni comme li ngay def lay def day zikkar moom it waaw maa ngi koy siyaar borom Thiès maa ngi koy siyaar bu baax nit ku baax la soxna maam Astou Fall maam maa ngi Astou koy Fall siyaar bu baax a baax a baax waaw di siyaar tamit ñi sama àndandoo yi ak ci doon tëgg léegi sëriñ mais ñi liñ la bàkkal moom doy na war de ñi nga ànd ak ñoom ñoo ngi nii rek macha allah ñoom it maa ngi leen di siyaar bu baax di leen ñaanal loxo bu wér ñoom kii sama doomu mag la kee sama doomu mag la kon c'est la famille waaw c'est la Macha kee Allah. tamit sama mag la ci toogul fii c'est la famille rek kee sama dëkkandoo la kii tamit taalibe sëñ Massamba man ñi may déggee ñuy baax kee doomu sëñ Massamba la kee toog ñi ma déggee ñuy baax ndaka sama jekk may faal nii ndaka jekk ma ne ñii sa bopp la parce que bàkk bi ñu lay bàkk si xol la jógee ba pare dellu si xol nii rek la mën a demee nag tabaski temps amul jot amul ñëpp bàyyi seen yitte ñëw toog sa kër spécial tabaski tabaarkalla macha allah ñëpp bàyyi seen yitte ndax ku nekk xam nga ne tey jour tabaski ah ku nekk xam nga ne say kër da ngay am ay gan ñoom ñi ñu ñëpp bàyyi bàyyi seen i na gan leen seen lépp waaw dëgg yàlla wàcc fa seen lépp te coono bi ku ne lay jàpp dëgg la waaye ñu ànd ak man rek te yàlla tax mais soxna Astou nee nañu dañu dangaa bëgg ndawal de pas foro déedéet përuma ba xam ni defu la dara déedéet dégg moo dara mais côté xam yow fan nga ci gën a taamu ah moom daal mi ngi noonu rek dañ ko doon ñëw fi fu mbayee yi fi mbayal lañ koy defee waaw. kon ñu def si kot ñu def si kot mais soxna Astou bu ñu la déggee nga def zikkar boo xamante ni tabaarkalla macha allah soxna Astou nit ñi xam nañ ko wala xamuñu ko waaw soxna Astou moom daanaka nit ñi moom xam nañ ko bu baax travel fan lañ la xamee daanaka bëri na ndax soxna Astou ñu ngi génn di dem ay programme fu ne waaw ñu ngi dem ay programme fu ne waaw soxna Astou génnee na single wala soxna Astou def na album wala soxna Astou lan la def waaw génn na single ndax li mu doon jàng léegi ci la bokk ñaata single def naa defal naa 8 son 8 single nga génne mais lan ngay xaar si album waaw yàggatul dara rek ñaan leen waaw yàlla baax na yàlla baax na mais soxna Astou gars yi ñu ngi lay woo Dakar dañu gis ne yow da nga fa mel ne yow Mbàkke rek nga basé lu tax nga basé bu Mbàkke kese di Dakar dama koy dugg si
moo fa amee programme dama koy dugg si. ah kon soxna Astou dañ koy woowee fépp. waaw ni may woowee fépp ma koy def. waaw soxna Astou dafa am ménageur boo xamante ni ku ko soxla fa ngay jaar wala nan la demee. waaw incha allah ku ma soxla sama ménagère ngay def. ba pare doon su ma amee programme même ku ma woo dama naan la xaar ma jox sama numéro ménagère mu wax ak yow ba pare. soxna Astou déplacé ko métti na wala méttiwul. ah métti na méttiwul de xanaa li ñu war loo rek. comme nan. li mu war loo si karkat yi rek ndax sans départ rek. mais dégg naa zikarkat yi pour que déplacer leen daf ko métti trop trop lan moo waral ngeen di doxee noonu. métti na méttiwul de ndax tur yàlla moom daanaka loo ko jëndee rek jar na ko. loolu moom dëgg la mais lan moo waral ku leen soxla muy métti wala métti. ah méttiwul rek daanaka loolu méttiwul. waaw soxna Astou kon tey suñu amoon buñu amoon programme woo ko rek day gis ana bi borom ba suñu amoon programme woo ma. waaw ma wax ak sama ménagère teg ci wax ak ñi may àndal bu pare fekk déggoo na ci kaw kàddu ba pare. nga soog a def soo ko def mais est-ce que yow programme yëpp ngay jox sa responsable bi sa ménageur programme yëpp est-ce que moom ngay jox sa. sama ménagère. waaw mais du yëpp moom ndax am na yoo xam ne xam nga kooku sa nit lay doon. sa nitu bopp. sa nitu bopp doo ko mën a ne waxal ak jiw. yow yaay mën a wax ak moom. su boobaa nan ngay waxee moom. su boobaa yaay wax ak moom rek nga wax ak moom loo xam ne mënut a ñàkk ndax sa nit moom sa nit la mën a doon. sa nitu démb moom mënoo jël naa xaama wax ko ni wax ko la. surtout service yi nga xam ne dañuy bëgg sàkku pour nga cantal leen. ah kon sëriñ si tamit dañ lay woo. waaw sëriñ si tamit ku ci mel ni maa ngi ziar suñu Moussa Mbawar Fall sëriñ Xaadim Ndoy Baye Fall maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. maa ngi ziar waa Ndar Fall di leen bëgg di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp dañ maa bëggal seen bopp. ak waa Daaru Xutóor yëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax. noonu la ñuy profité di ziar Cheikh nga xamante ni gannaaw yàlla mën naa ne jotaay bi moo ko waral. waaw ñu ngi profité Cheikh Baye Fall waaw maa ngi koy Cheikh Baye ziar. Fall. daa bëgg Serigne Salim Mbacke. waaw bëgg ma lool Taal fu bi ma dem Serigne Salim. cant bala ma faa jógee may ma Serigne Salim Mbacke bi de bëggal ma boppam. waaw ci Cheikh Ibrahima. ñaan na ma ko nag mënuma nee na ma ko fay. soxna Ami boo demee si soxna Astou balaa mu ngay ñibbisi na la may Serigne Saliou bi wax na ma loolu nag. bëggal ma boppam ndeysaan programme bu man di am lu mu man di am danaan soxna si ñooñu ñëw yow laa wax nga jàngal leen barke alxuraan. baax bu bëgg a dee maa ngi koy sant bu baax. mais soxna Astou programme yi ñu lay woo yan coono nga fay jànkuwante wala yan mbégte nga fay jànkuwante. ah programme daanaka moom amul coono moom amul coono ndax presque boo jëlee sa oto sa yéeg ba egg fu lay dalal presque daanaka dama bëgg a jël nga yëg yëpp yëgaat sa oto dem. waaw amul coono. maanaam amul benn jafe-jafe boo xamante ni da nga siy dund. alors loolu moom loo gis rek daanaka. comme nit ki woo la programme am war la jox addiye te addiye bi am lu mu demee musul am. waaw loolu moom mënut a ñàkk ci programme. mais su amee soxna Astou après nu mu koy dundee. ah xanaa sant rek sant Cheikh Ibrahima rek. ndeysaan waaw. ndeysaan am na solo lool.
Baye Fall borom gindi. man mii tamit bayaat naa ko Cheikh ak Sali xaaj yëpp taalibe Serigne Saliou yëpp may naa leen li nga xamante ni moom la soxna Astou wëy si Serigne Saliou neex na am na solo mais di leen wax ne yéen a ngi ànd ak VIP TV tamit yéen a ngi ànd ak VIP TV si ak Nasrou TV ak Flash Actu Dakar soxna Astou cant yi neex na trop macha allah am na solo tey dañuy spécial tabaski dañuy wax tuuti cant lu bari ndax tey programme bi noonu rek lañ ko fas yéene tëralee incha allahu rabbi mais soxna Astou suñu bëggoon a xam ba xam soxna Astou groupe bi muy àndal balaa muy dem programme day def répété wala lan lay def. waaw groupe bi ngay àndal moom bala nga leen ci ndax daanaka répété nañu bëri ba dugal ko moom ñu bëri dugal nañ ko moom tamit lu mu bëgg a way tamit kii di Assane Fall moom laa lay wax. Assane Fall xëy ñëpp ko xam borom xiin yu neex yi. ñëpp ko xam maam Cheikh Fall baax waaw loolu ndeysaan. luñ bëgg a way buñ ko wayee lu mu mën di doon foofu mu dëkk. kon programme booy dem amul répété amul dara. waaw amul répété nag moom buñ ko xasee ba waaj ba jàpp bis bi ba gars yi dajaloo dañuy dem suñ demee bu soobee yàlla buñ duggee ba génn que ñu fa yóbbu dina ko mais gis nañ benn vidéo keroog boo ñu envoyé ñu gis bàkkkat yooyu ñooñu ñooñu. kii moo doon bàkk moom nii la. bi ma la envoyé waaw kii moo doon bàkk ak groupe lañu. waaw groupe am la groupe am la ah groupe am la. waaw groupe am la macha allah. lépp ma ne la Serif Assane Fall mii ñëpp ko xam donc groupe boobu gars yaa ngi leen di jox nag doon ku baax ndeysaan. barke maam Serif Fall seen ndox loolu yàlla na ko yàlla defal ci amuñu barke maam si amiin xam naa ne wuy boobu wuy boobu xeebaluñu dara tamit barke maam Serif Fall xeebaluñu dara ndeysaan. wallaay azim lu mu mën di doon suñu waxee rek mënuñu andi yoon na maam Cheikh Fall ndeysaan. billaay ndeysaan. waaw yaa ko woon mbaax moo tax mbaax rek la lay delloo ndax nit ki moom loolu lépp rek lañ lay fay mënul ñàkk mais tey spécial tabaski bi est-ce que spécial ñu ngi spécial tabaski tey boo amoon li nga xamante ni moom ngay wax say mbokk lan lay doon. samay mbokk samay mbokk moom dama def di leen sant rek di leen gërëm wax dëgg yàlla samay mbokk moom maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal it gudd fan ak wér sama waajur jigéen ak ñu ngi góor ñu ngi fi seen solo maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm nan nga mel ak sa waajur bu jigéen. sama waajur bu jigéen moom sama xarit la nan nga mel ak moom. ak yan sama kontaan waajur la. bu góor sax ci raw sama xarit la parce que ndeysaan. maam Seydou Fall waaw samay xarit la dama leen di ñaanal gudd fan rek ak wér ak mboolem jullit ak ci maam Seydou Fall soxna Astou nan la mel ak. waaw soxna Astou bu bëggoon a xam lan mooy sa qualité bi la gën a neex lan la. kon moom sama qualité li mu gën a neex mooy turu yàlla la ndeysaan. wax dëgg yàlla loolu moom moo ma gën a neex si qualité lan mooy sa défaut. am na défaut nit du ñàkk amul si nit du ñàkk nit matu nit du ñàkk lan mooy sa défaut dañuy waxtaan rek lan mooy sa défaut lan mooy sa défaut bul déglu ñi xoolal déglu ma rek déglu ma te xool ma rek bul xool kenn xanaa loolu nit ñi koy xam xanaa la mais ñàpp ne des fois nga toog ne man kat lii mooy sama sikk neexul ba neexul mais man lii mooy sama défaut loolu mënul ñàkk si nit lan mooy sa défaut am na ñu dee ci rek mais feeñe maa ngi ñëw xanaa ah nit du ñàkk défaut lan mooy sa défaut kon maanaam soxna Astou day joxe rendez-vous ba pare posé ah soxna Astou da ngay joxe rendez-vous ba pare posé loolu moom moo koy def bëriwul ndax léeg-léeg bu ma mënta génn bu ma koy def bëriwul kon sa da koy def waaw bëriwul ndax léeg-léeg doo mën a génn tout tànk bi loolu rek moo koy waral mais léegi yow boo posé nit kooku noonu après nit kooku organiser programme nan ngay dundee moom après bu doon loo xamante ni man maa ngi jël engagé waaw nekkul ne koo xamante ni daf la engagé bëgg nga ñëw wóyal maanaam sëriñ daal programme mu jàmm moom fu ma ko jëlee dinaa ko respecté moom normal kon yan nga doon respecté déedéet maanaam comme ça programme bu man di doon rek ama léeg-léeg ñàkk coono wala dara ñu jégal la dara nga sonn naa dal ah kon maanaam ñu yëgal la rek waaw waaw kon soxna Astou boo leen ko déggee dégg leen ne yéen a ko wax moo ko wax ku koy yëgal dalay tànqam la loolu kon loolu bokk na sa défaut kii damay tooñ rek wala damay tooñ day tooñ rek mais dañoo bëgg a mënuñu toog ak nit ba jóge fa nag te duñ ko laaj lan mooy défaut ak lan mooy qualité parce que sa qualité wax nañu ko te nangul nañ la ko muy turu yàlla mais sa défaut tamit dañ bëggoon a xam daal la kon soxna Astou daa baax daa mat ah loolu amul fenn ah en tout cas nangul nañ la loolu te may nañ la ko ndax ñi nga toogal ci jotaay bi ñëpp nee nañ amul défaut kon macha allah ñu ne
Mama Samba Fall Goro sa dem na Layla maam Samba Fall borom Ngàcci Fall di ko ñaanal yàlla sunu borom yokk ay leeram te taxu si barkeem fi mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jógee si barkeem Serigne Saliou en tout cas soxna Asou bég nañ te kontaan nañ bu baax a baax
si teeru gi ak si dalal bi ak si disponible bi bég nañ ci lool macha allah kontaan nañ ci bu baax a baax a baax en tout cas ñu ngi leen di wax fàttali bésu ki nga xamante ni mooy Mamour Cissé sëñ Mamour Cissé Zikrullah day def bés le 2 juin incha allahu rabbi mi ngi koy defee Touba Daaru Salaam di leen fàttali ki nga xamante ni mooy bésam Serigne Khadim mu Serigne Saliou day def cant Serigne Saliou le 13 juin ni ngi koy defee moom it Touba la koy defee di si woo mbokku taalibe yëpp nag di siyaar ñëpp di tuubal laat ñëpp di baaluwaat àq ñëpp spécial tabaski nag ku ko wax baalante àq ndax àq dafa sew ndax chaque jour dañ leen di tànqal chaque jour surtout nag ñi nga xamante ne mooy suñuy dëkkandoo ñu ngi leen di baaluwaat àq bu baax te di leen baal àq bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom boole ñu jégal di ñaan yàlla tabaski bi ñu fekkewaat ko at yu baree bari di siyaar ki nga xamante ni mooy Serigne Modou borom VIP TV di siyaar ki nga xamante si ni mooy di siyaar ki nga xamante ni mooy Serigne Modou borom Touba maa ngi koy siyaar bu baax di siyaar Badou Fall borom Thiès maa ngi koy siyaar bu baax di siyaar Serigne di siyaar Moustapha Niang di siyaar Cheikhouna maa ngi koy béggee bu baax di ko siyaar di ko jaajëfal bu baax a baax ne ko affaire bi bu demee nii lépp yow la ndax jàpp nga ci saa su nekk ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane di ñaan yàlla suñu borom yàlla sa xéewal yokk si barke yonent bi di siyaar ki nga xamante ni mooy Pape Tailleur marché Dior Pape ñu ngi lay siyaar di la béggee bu baax a baax Pape marché Dior ñu ngi koy siyaar di siyaar Assane Fall borom Grand Médine maa ngi koy siyaar bu baax di ko jaajëfal bu baax a baax di ko wax kontaan nañ si yow di siyaar ki nga xamante ni mooy Seynabou Diouf borom Maram nee naa la bu diw yu baaxee yow la jàpp rek too bàyyi maa ngi lay siyaar di la bëggee bu baax di siyaar ki nga xamante ni mooy soxna Ami borom Cambérène maa ngi koy siyaar bu baax di la jox nuyoo bi di la wax nga joxal ma ko maam libaas laay maxtaar ñu ngi lay siyaar di la bëggee di la kontaanee di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér di la wax xaar ma léegi dinaa fa ñëw insha allahu rabbi di siyaar Papa Niang di siyaar Modou Koumba Ndiaye di siyaar toute la famille Diouf toute la famille Niang maa ngi siyaar tamit toute la famille Ndiaye di siyaar sama yaay ju baax ji tabaarikàlla macha allah Awa Ndiaye nga xamante ni su ma tooñee sax man lay faral waaye moom it bu tooñee moom lay faral ndax Ndiaye jaata Ndiaye kenn du yow si ñun réew ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér di la ñaanal dem ba sa njaboot yi di la yóbbu fépp di la yóbbu màkk di la joxe xéewal di la joxe lépp li nga xamante ni teraanga àdduna yàlla mën na ko yàlla na la ko yàlla defal si barke yonent bi ak képp ko xamante ni rek waajur nga ñu ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér di siyaar Assane Fall mention spéciale dégg naa la kontaane naa la yaa ma tere def table ne tabaarikàlla macha allah day ñëw sama kër ñawal ma indil ma ko yàlla sa jàmm yàgg borom Grand Médine Assane maa ngi lay bëggee bu baax lan ngay xam di toog bu baax rek di sant waaw surtout sama àndandoo yi dëgg fa yàlla waaw jar nañoo sant de jërëm ndax jot moom yomb mooy yow dama koo gisoon dama fee newoon maa ngi sant bu baax sëñ Assane Fall Udoor doomu sëñ Udoor Fall la moo ngi sëñ Massamba ñu ngi koy sant bu baax bi ñenee que sëñ Massamba Gueye daa baax loolu Fall bi laa ne ñu ngi leen defee ko fii émission bi moom nga fekkoon foofu mu toog ñu ngi koy sant bu baax Fall bi di ko ziar bu baax a baax maa ngi bëgg ñëpp ak ñi ma àndal ñëpp samay àndandoo maa ngi sant di leen gërëm ndax lii nee naa la yombul déedéet wër na Cheikh lu toll ne jour tabaski ñu bàyyi seen yitte waaw ñëw toog ak yow nii dagg seen lépp da coono bi day metti waaw daanaka tabaski bi ngoon gi kenn du am jot da ngay noppalu ñëwee nga def leneen ñëwee nga ci leneen waaye ñoom moom mënu ma leen a fay benn yoon dëgg la lu ma ci man di xewle bu ma waxee surtout Assane Fall ak soxna Nday Karma mi ndeysaan maa ngi koy déggee bu baax di saa tamit bàjjen Sëfi Mbaay daa jàpp lool ndeysaan tamit yor nit bi metti moo tax mënut a ñëw waaye maa ngi koy déggee bu baax di ko ñaanal jàmm ci barke Cheikh Ibra maa ngi koy ñaanal dafa jàpp loolu moo teex teewaayam fii di siyaar ñëpp daaw maa ngi koy ziar sëñ Fallou Wade di ziar ñi ñëpp ndigal Mbaye Ndiaga Mbaye maa ngi ziar ñëpp ñu fi teew di ziar baax Serigne Daouda Fall jëf jël na ngay maam Fall sama Serigne bu tedd boobu maa ngi koy dégg bu baax a baax a baax borom daal ko foofu maa ngi koy ziar bu baax di ziar ñëpp di bég ci yéen tamit di kontaan bu baax a baax soxna Ami bég naa loolu ñoo la gën a bég maa ngi leen di ñaanal yokk ba yëg ko amiin am na solo lool macha allah kon lii lañ leen jëleli woon Mbacke di leen jox dig dajo ba beneen yoon en tout cas maa ngi siyaare waat Bamba borom Marodi waaw des fois bu allah ji jàppee moom mooy ñëw mooy filmé Bamba maa ngi koy siyaar ak Mor Touba maa ngi koy siyaar moom it ci équipe bi lañ bokk ñoom ñëpp maa ngi leen siyaar di siyaar allah ji mi si caméra bi di leen jox dig dajo ba beneen yoon jërë ngeen jëf